alhamdulillah mbokki jullit yi ne ci groupe Nihma TV tàmbale ko ci kilifa gi Serigne Cheikh Mbacké Sakho ak mboolem waa groupe bi ak képp kuy dégg kàddu yi Cheikh Mbacké Sakho bi mu commencé wax ci groupe bi ba tey ak la ko jiitu mu daa wax ci mujaddid ak yu ni mel. xam ngeen ne Cheikh Mbacké Sakho li muy wax ci mujaddid bëri na lool waaye képp kuy déglu tey settantal xam nga ne waxam ji yëpp mubtada la maanaam wax la jum tàmbali joo xam ne la koy daaneel faw mu ñëw ñu door a xam li mu bëgg a wax lan la muy xabar bi xabar boobu nag mel na ni yegsi na ci ndax xam ngeen ne kàddoom yu mujj yi yëpp moom day incarné ne moom mooy mujaddid ci jamono ji gannaaw bi mu coowee lu bare bari di wax ne mujaddid ndawul yàlla la ab rasul la waaye mbokki jullit yi dama bëgg ngeen ànd ak ñun ñu bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi may wax bi ci njëkk mooy Cheikh Mbacké Sakho nee na mujaddid rasul la ndawul yàlla la te tegtalam ci loolu mooy alquran dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin waaye waxul fenn ne mooy xaatimul mursalin mu ne kon nabi yu moom dootul am waaye mursal nag day continuer di am mujaddid yi ay mursaluuna lañ moom déggin woowu la am leeraloon nañ ko ne loolu déggin la wu joonu woo xam ne luxa arabiya nanguwu ko xel nanguwu ko xam-xam nanguwu ko ndax buñ dee wax nabiyu di wax rasul yàlla di woo yonent bi ci ñaar yépp di wax yaa ayyuhan nabi di wax yaa ayyuhan rasul waxoon naa la ñaari baat la yoo xam ne benn bu ca beru rek day yóbbaale maanaam morom ka nabi yu fu ñu ko waxee rek wax nañ rasul fu ñu waxee rasul it wax nañ nabi bu ñu leen bëggee tàqalee dañuy wax ne rasul moo ne ca kaw kenn mënta nekk rasul lu dul dangaa nekk nabi yu ba pare moo tax ku tëj buntab nabi yi ne nabi yu dootul am waaye rasul dootul am ku la wax ne juróom mënatu la am nga bëgg a jéggi juróom ne waaye am naa fukk ñooy la yow mënoo am juróom ba nga d'accord ne moom juróom mënatuma ko am kon kay li ma war a wut mooy benn ñaar ñett ñeent ndax juróom moom kenn mënatu ko am yow nga bëgg a xëy ne am naa fukk loolu xel mu joonu xel mu lënt xel mu nëx mooy waxee noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alquran saxalee ne mooy xaatimu nabiyin booba la nekkale xaatimul mursalin te waxal na ko boppam ñëw na cib xadis indil nañ ko xadis bi laa nabiya baadi siiw na waaye laa nabiya wala rasula baadi mu dàq xadis bi weddi ko ngir nee na daa dàqwanteeg alquran li mu wax rek mooy xaatimu nabiyin waaye waxul xaatimul mursalin loolu yëpp rek ngir bëgg a wan ñi muy waxal ne mujaddid rasul la mbokk yi damay wax ne diine jii di lislaam kenn mënut cee nekk di gëm ne yàlla dana yónni kenn gannaaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku fas loolu ku fas ne yàlla yónni na kenn gannaaw yonent bi yow yaa nga ca biti yaa nga ca gannaaw ñagub lislaam ba moom booy boo góorgóorlu seet nooy def ba dugaat waaye na la wóor ne yaa nga ca biti ndax boo ko defee da nga weddi alquran da nga weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mbacké Sakho li gën a doy waar ci bunt bi nag mooy xadis bi muy tegtaloo muy xadisu Abu Dawud bu siiw boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla dana yebal ci xarnu bu ne ci bopp xarnu bu ne ku beesal diineem ji xadis boobu borom xam-xam yi indi nañ ko
jàppal ne xadis la bu wér ay muhaddisun wax nañ ko am na ñu ne xasan la wax laa kulli xaalin xadis la nangu nañ ko xadis la bu wér waaye xadis yu ko gën a dëgër gën koo wér yu ñëw ci Buxaari yoog Muslim moom lay weddi ne wéruñ ngir ca nattukaayam boobu muy natteet nee na dañoo dàqwante ak alquran loolu tuuma la ju muy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax wala mu jëf mu jaar ci ay yoon yu dëgër yu wér wóor na lii ca yonent bi la bàyyi ko yow nga taxaw ne loolu dafa dàqwante ak alquran loolu boo ko defee rek yaa ngi tuumaal yonent bi xaw ma yëggu ko wala yëgoo ko waaye balaa ñuy ñëw ci xadis yooyu muy dàq ñu leeralal Serigne Cheikh Mbacké Sakho ne moom mujaddid gi muy wooteel boppam di wax ne yàllaa ko waxloo moo ko leeral na ñi muy wax ak moom wàcc na ndax wax na leen ku ci gëmul bu ëllëgee yowmal xiyaam nangam di leen tëkkoo safara yu ne mel loolu njuumte lu mag a mag la ndax yow Serigne Cheikh Mbacké Sakho saa boo waxee da ngay dellu ci mbindum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne moom mujaddid la saxal ko bu wér a wér di dellu ci moom lu bari te mujaddid par téeméeri at lay ñëw Serigne Touba mi ngi fi bàyyeekoon 1927 yow boo bëggee nekk mujaddid da ngay bàyyi ba 2027 bu la fi fekkee jàmm nga échangé woote ba xam waaye teel na jamono jii nga bëgg a woote mujaddid comme nangu nga ne Serigne Touba mujaddid la woon beesal na diine ji ba jógee fi 1927 xaaral téeméeri at mat xaaral ba 2027 nga door a commencé sa woote bi waaye nag balaa booba nga góorgóorlu ci gën a jàng diine ndax kat diine ji ba muy diine ba tey du diine joo xam ne xel nit day toog di jëfandikoo xelam di indi ay wax wala muy sukkandikoo xelam bàyyi xam-xam ak téere yi di leen suufel di wax ne bu kenn dellu ci borom xam-xam yi bu kenn dellu ci téere yi nañ jëfandikoo suñu xel ci alquran wallahi loolu njuumte la yow Serigne Cheikh Mbacké Sakho li wolof di wax man koo wax feeñ yow day wax dëgg yàlla déglu nañ say wax lu bëree bëri te feeñ nga lañ njëkk seetlu mooy sa alquran njàngiinu alquran wi jàngiinu baat yi rek wax dëgg yàlla des na dégg gi nag moom waxuma ko xadis yi moom wallahul mustaan Serigne Cheikh Mbacké Sakho ba tey xàmmeewu ko xadis qudsi ak xadis nabawi xadisu Abu Daawud boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yàlla dana yabalal xeet wi ci bopp téeméeri at bu ne kuy beesal diine ji yow jamono ju ne yaa ngi baamtuwaat di wax ne xadis qudsi la déedéet sëriñ bi loolu du xadis qudsi xadis nabawi la te loolu buntu la bu jege lool ku tàmbalee jàng xadis rek war koo mën a ràññe ñaareel bi yaa ngi wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahli mbir mu ne nga xam ko moo gën réeree ko nga ne waxee yonent bi la subhanallah mbokk mi loolu doo waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xàmmeegul luy xadis ak lu dul xadis xàmmeewoo luy xadis nabawi ak xadis qudsi alquran nee nga kenn jàngalut la ko sa xelum bopp nga koy déggee yàlla la ci yee bu fekkee yow yaa war a beesal diine ji beesagul doy na waar lool fii jamono toll jullit yi ci àdduna mat 1 milliard ak genn wàll wala lu ko ëpp 1 milliard ak lu ëpp genn wàll ay langue yu dul jeex moom la ñuy waxee ci àdduna moom la ñuy déggee yow nga toog fii ci sa roq di wax wolof bii nga xam ne boo doon seet ñi ko dégg ci jullit ñi matuñ 0,2% nga ne yow yaay beesal diine ji yow yaay beesal diine gannaaw boo gëmloo ña ngay waxal ne mujaddid rasul la gëmloo la ne yow yàlla moo lay yee yàlla moo lay yabal moo la waxloo mbokk yi loolu njuumte lu mag a mag la moo tax Serigne Cheikh Mbacké Sakho ni mu leen di soññee ci da leen jëfandikoo seen xel jëfandikoo xel day moo ko sànk moom ci boppam bu fekkee sànku na te bu sànkoo rek mi ngi ci yoon wi ndax ku mën a taxaw ci lislaam ji di wax ne yonent bi kenn waru koo bëgg ko bokkaale la di wax ne jullit bi yàlla képp yàlla rek la war a bëgg waaye bu bëggee keneen ku dul yàlla rek day bokkaale dàq bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di indi ay aaya ci alquran di teg xadis bu ñu la indil nga weddi ko ne dàqwant nag alquran te yonent bi wax lu leer naññi yonent bi ne nit ki ak jullitam du mat ak gëm yàllam du mat lu dul dafa bëgg yonent bi ba mu gënal ko léppam gënal ko ñaari waajuram gënal ko boppam yow nga ne kenn warul a bëgg yonent bi loolu njuumti la subhanallah wallahi ba àdduna maanaam ba lislaam di lislaam ba tey day nit ñu baax ñi dañuy njëkkante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jëfandikoo sa xel jël aaya di dóor ci kaw aaya di jël aaya yi dóor ci kaw xadis te xamoo ne xadis yi ñooy leeral aaya yi yonent bi yàlla da ko wax ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun dañoo wàccee ci yow alquran bi ngir nga leeralal ko nit ñi yonent bi ak dundam ay kàddoom ay jëfam am njàngaleem lépp di leeral alquran nga jël alquran di ko weddee waxi yonent bi di ko dàq loolu jëfandikoo sa xel rek moo la ko yóbbee ñaareel bi nga indeeti lu kenn mësta dégg ba lislaam di lislaam ba tey muy salaatu ala nabi alquran wàcc yàlla digle ne way gëm yi nañ julli ci yonent bi saxaaba yi dem ci yonent bi laaj ko nan la ñu jullee ci yow mu jàngal leen ko ñëpp xam assalaatul ibrahimiya di ko jàng ci seeni julli ci seeni ñaan ci seeni tudd yàlla yow Serigne Cheikh Mbacke Sakho nga ne loolu njuumte la kenn warta julli ci yonent bi di ci boole wa ala alihi wa ashaabihi waaye julli gi ci yonent bi képp la war a yem foo ko jëlee mooy yàlla moo ne sallu alayhi wa sallimu tasliman alayhi ci yonent bi képp la wax waaye yonent bi moo ñu jàngal allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad salaatul ibrahimiya gi ngay jam ne wérul ngir dafa dàqoonteeg alquran di wax ne dafa ñëw ci ay baat yu bëri waaye baat yi la ñuy bëri la ñuy tegtale lenn la dañuy ñaan salaatu di ñaan rahmatu di ñaan barakatu ci yonent bi ak waa këram comme na ko yàlla defaloon ibrahima ak waa këram loolu yonent bi moo ko jàngale saxaaba yi di ko jëfee noonu ña topp seen gannaaw ña ca toppaat ba tey mboolem jullit yi ci àdduna ñaar ak ñett mësuñ cee wuute yow Serigne Cheikh Mbacke Sakho yow mii nga xam ne nee nga jàngoo alquran kenn jàngulut la ko li nga ci wax yëpp yàlla la ko may ci sa xel nga ko jëlee yow mi nga xam ne da ngay wax ne bu leen déglu borom xam-xam yi bu leen dellu ci téere yi da leen jëfandikoo seen xel nga indi lu bees tàq ne kenn wërta julli ci yonent bi di ci boole aalihi ne loolu daganut ndax dàqwant nag alquran xanaa xamoo ne salaatu ala nabi du dara lu warul lu dul ñaan ak ñaan la gu ñuy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan nag dagan na ñu defal ko mboolem jullit alquran moo ñu jàngal gannaaw bu ñu waxee julli ci yonent bi waaye way gëm yi huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuh yàlla wax ñu muñkat yi ne ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma salaatu ala nabi xéewal ak mucc la ñuy ñaanal yonent bi waaye xéewal ak mucc dagan nañu ñaanal ko waa kër yonent bi dagan nañu ñaanal ko ay saxaabaam dagan nañu ñaanal ko bépp jullit yonent bi julli ñaanal kenn ci saxaabaam yi allahumma salli ala ali abi awfa waaye yëpp nga di ko weddi ngir da ngay jëfandikoo sa xel kaddu yu mujj dégg ci yow ngay wax ne alxuruful muqattaa ci alquran ay alif laam mim ak ay xaamim ayn sin qaaf nga ne loolu moom ci yow la leeree ba lislaam sosoo ba léegi kenn mësu koo leeral yow yaay ki ko njëkk leeral nga ne yonent bi sax leerulut ko ndax ku ne ak la yàlla jagleel yow la ko yàlla jagleel subhanallah loolu day bu fekkee jagle la yaakaar naa ne la doon gën mooy nga jagoo ko yow kenn te bañ ci yóbbaale kenn mbokki jullit yi déglu Serigne Cheikh Mbacke Sakho nekk ci biir groupe bi di Nihma TV ak yéen ñiy jot kàddoom yii mi ngi leen di woo ci jamono ju ne boo ko indilee waxi borom xam-xam mu dàq ne la bu ko kenn wax waxi borom xam-xam moom daal yàlla rek xadis lu néew la ciy nangu lu mu wér boo waxee mu ne bii dàqwante nag alquran wala bu dëppoog la muy woote moom mu jël comme na muy jëlee alquran ba noppi nag di leen soññ moom ci na ngeen koy déglu dégg naa ko ci audio bu mujj bi sëriñ bi nee na moom kàddoom yi rawat na boobu mu defoon tam indi coow ak ya ca topp da nga koy dégluwaat ko noo ko gën di dégloo rek di gën a am ay leçon yu bees
mi ngi leen di soññ ci na ngeen koy déglu ba wax ne na nga bàyyi ba guddi ba wéet yow kenn nga déglu ko dégluwaat ko waaw ku lay soññee nii ci déglu ma li mu bëgg mooy li muy wax nga gëm ko bu ëllëgee dafa bëgg booy wax ak nit tin bëgg koo yey nga jël waxam di ko tegtaloo ngir yey ko ànd ak loolu yëpp mu di la tere déglu borom xam-xam yi di la tere dellu ci tafsiru borom xam-xam yi ne alquran moom ku ne rek na seetantal ak xelam boppam ndax loolu la yàlla wax li yadabbaru ayaatihi waaye waxul nañ déglu kenn wala nañ dellu ci kenn. mbokk yi bàyyi leen xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jamono ju ne téeméeri at yu ne yàlla yebal ko beetal diine ji waaye mujaddid du koo xam ne ndawul yàlla la yàlla yónniwu ko yàlla joxut ko ab téere yàlla joxut ko lenn lu dul li muy beesal lu mu fi fekk la muy diine ji fekk ñu sori njàngaleem lislaam mu delloo leen ci fekk fu ak réer nekk mu dindi ko fa indi fa xam-xam jàngal nit ña fekk fu jàdd yoon am mu delloo ci nit ñi ci yoon yar leen lii de mooy liggéeyu beesal diine Serigne Cheikh Mbacké Sakho nag mi ngi koy incarné doon na wër loolu bare bari waaye nag fi ñu toll nii yegsi na ci teerukaay bi leer na nañ ne mi ngi incarné ne moom mooy mujaddid gannaaw bu mu dugalee ci bopp ñi koy déglu ne mujaddid ab rasul la ba am na ci ñoom ñoo xam ne mel na ni ña ngi koy nangul loola waaye mbokk yi bàyyi leen xel bu baax a baax lislaam du diine joo xam ne ku ne sañ ngaa nekk fu la neex di jëfandikoo sa xel di ca fas lu la neex loolu boo ko defee rek ci njuumte ngay dëkk. hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.